auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim fas yéene saafaraw maag ñi ma àndal liggéey Sëriñ Tuuba Sëriñ Saliou Mbacké bi mbooloo mi noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziar noo ngi leen di baal ak te di leen baalu ak di leen sant bu baax nag ndax liggéey bi ñetti at ci ren ñu ànd ko fii ci kër Sëriñ Tuuba gi ci Sam muy gerte Sëriñ Tuuba Sëriñ Saliou Mbacké gii ñu indi fii ci kër Sëriñ Tuuba gii ci jumaa ji ci Sam gis ngeen mbooloo mi ni mu toll lépp rek Cheikh Ibrahima Ngom ci boppam moo fi yónni télévision bi ngir bëgg nu yaatale liggéey bi tas ko ba ñëpp xam ne liggéey bi tàmbali na moom nag baax rek a tax mu di ko def ndax bu ko neexoon mën naa xaar ba ayam ñëw mu ànd ak mbooloom ñëw liggéey li muy liggéey delluwaat xaaraat ak kayam waaye ak mbaaxam ak sopp Sëriñ Saliou te xam ne nu mel Sëriñ Saliou ko defal looloo waral liggéey bi maanaam amu ci xaar ma yàlla néegu ci kenn moom de xam naa ne ku dem mu dem ku demul mu dem te gëm naa ne ku bëgg Sëriñ Saliou la ku gëm Sëriñ Saliou la ku yaakaar Sëriñ Saliou la sopp na Sëriñ Saliou ndax man xam naa ci lu bari liggéey bii nag sëñ Assane Thiam mooy saytu gerte gi man wàllu daayira yi dama sëñ bi saytuloo ak mbootaay daayira yi yàlla dogalit ñu tàmbali liggéey bi fas yéene song ko mu àgg ci jàmm ci barkeb Sëriñ Saliou taxam ne Cheikh Ibrahima Ngom moomu daaw jéeg def na fi lu réeréeré ci wàllu liggéey bi daawit defati na fi lu réeréer ci wàllu liggéey bi ba ci ren jii sax lamp ya nga xam ne moo tiim gerte gee fil gi dem ba ca lamp ya Cheikh Ibrahima Ngom moo ko wut mu tiim gerte gi ngir bëgg lamp yi tàkk ñi ma di xooli guddi ak bëccëg kon kooku yaakaar naa bu ñëpp meloon ne moom liggéey bi sëñ bi niñ ko bëggee danañ ko ne amee jàmbaar nag jàmbaar rek lay mën a doon ak njàmbaar lañ xam ci moom ak fulla ak fayda ak pas-pas ak pëstéef moom Cheikh Ibrahima Ngom yal na yàlla yàggal taxawaayam wéral ak cëram moo képp koo xam ni ànd nga ak moom ci liggéey bi sëñ Touba bi muy fii ak feneen Cheikh Ibrahima Ngom fu sëriñ bi nekk fekk na ko fa ñii ngeen fi gis nii nag mooy quartier Baye Mor Ndiaye ñoo fi ñëw tey jii ñoom laa njëkk a jox ay rey taal nañ fi juróom-ñaari mbana loolu nag lu rëy la juróom-ñaar moom naka jekk daa baax rek da dañ koo tàmm ci lu bari yàlla sunu borom àggale seen yéene ba niñ ko tàmbalee ne ñu àggale ko noonu ci jàmm ci barkeb Sëriñ Touba ma nekk ak ñaari jëwriñ muy Sëriñ Modou Faye mosoo bi gisement bi ni ak Sëriñ Mour Dey géwélu Xaadim Rasul Cheikh Ibrahima Ngom nag duñ mën a def loolu sant ko rek la ñuy def ndax fi ne altine ji di ñëw ak jàmm moo war a teew fii moom ak sëñ Donga Ndiaye quartier Daaru Rahman te moom nee na ren dafa bëgg a soppi liggéey ba nga xam te nee na doo ko fas yéene ànd ak ñun ba liggéey bi jeex tak insha allahu nee na xaaratul ay xaaratul dara saa bu xëy dina soññ mbooloom ànd ak ñoom ñëw su ayam jotee nag mu wut ay xiiwalam indi ko taal bu xiiwlu jotee mu yàq ko jébbal ko taalibe Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Ngom ku baax la li ci des nag soññ nañ ñëpp woo nañ ñëpp gerte gaa ngi liggéey bi Sëñ Tuubaa la liggéey bii bul na Sëñ Cheikh Saliou bul na Sëriñ Saliou ñeel Sëriñ Tuubaa
boo nee sëñ Touba nee nga sëñ Saliou nee nga sëñ Cheikh Saliou liggéey bii sëriñ bi ci boppam dafa wax ni liggéeyub sëñ Touba la da koo fas yéene ànd ak yéen ñu ko sëñ Saliou daan ànd ak yéen loolu la wax de liggéeyub sëriñ Touba la da koo fas yéene ànd ak yéen ñu ko sëriñ Saliou daan ànd ak yéen fa sëriñ ba tegoon tànkam fa la ko fas yéene teg na ko fa fas yéene liggéey bii saa bu jotatee dina ko indi saam bii sotti ko fi yëgal ko waa saam ak li wër saam ñu ànd ak ñoom liggéey bi sëñ Touba bi gerte gi nag fu ne la daayira yi jóge di ñëw ci biir Touba ndax daayira yi li ma ci xam dafa bari lool macha allah te du ma ci wax benn daayira nga gàntal daayira bu ma ci wax rek bàyyi nga loo jàppoon ne jox ñu bis ba bu ñëwee dinañ togg dinañ tànn loolu nag pas yëpp moo ko waral li ci des nag dañ koy jox sëñ Mour Gueye tuubal Xaadim Rasul bisimilah. bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke Serigne Saliou asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi su ngeen déggee sama kàddu rek xam ne ndigal jegati na ndigal li nag mooy liggéey bii nga xamante ni si moom lañ bokk ak Cheikh Ibrahima Ngom bokk ak taalibe yi Serigne Touba yëpp muy liggéey bii ñuy liggéeyal sunu sang ba sunu sëriñ ba muy liggéey Cheikh Saliou Mbacké bàyyi sëñ Cheikh Mbacké bàyyi sëñ Moussa Mbacké muy liggéey bii muy gerte gi def nañ ko fi ñetti at muy jiw yi nga xamante ni si moom la ñuy xool ba mu sell yóbbu ko ca daaraam yu sell yooyee kon alhamdulilahi rabbil alamin nu santaat yàlla sunu borom bu baax dolli ca lan santal ndax gerte gi fekkee rek doy na sant yàlla fekkee rek doy na sant yàlla xoolal nañ ko fi ñetti at yóbbu ko ca daaraam yu sell ya ñu liggéey ko ba mu sell ñu indilaat na ko ñu fas yéene koo xolliwaat ba mu sell nii yóbbuwaat ko ca daara ya kon loolu dañ ci santaat yàlla sunu borom tey wax jërëjëf Serigne Saliou Mbacké ku santul da ngaa góorewut waaye Serigne Saliou Mbacké ku mu jamono rek defal na la bàyyi sëñ Cheikh Mbacké bàyyi sëñ Moussa Mbacké borom njurul borom xabbaan borom mbuur borom xel ko ak jamono Serigne Saliou ku mu jamono rek defal na la boo ko yëgi boo ko yëgul ku santul da ngaa góorewut Serigne Saliou da daan wax naan kenn rek moo ko jaaxal ñu ni ko balay sa kooku mu doon mu ni ki nga xamante ne si daa dégg wootab xel koom benn ngant dimul xel koom ne lu yàlla bindi kooku moo ko ci jaaxal kon loolee sunu borom kon bu nu demee ba gerte gii ñu di ko béy ca daaraam yi sellee di ko indil ñu di ko liggéey di ko taxaw di ko saytu kon loolee war na noo delloo Serigne Saliou Mbacké njukkal baax a baax waaye jaaraama Cheikh Ibrahima Ngom jàmbaar Mbacké ji ñu ngi ñaan ci dara ji Serigne Touba yàlla sa borom yàggal taxawaayam Cheikh Ibrahima Ngom ku baax ku kennal Serigne Touba ku kennal Serigne Saliou Mbacké la liggéey bi nag mi ngi nii liggéey bi moo na fi ba ñoo ko fi ba ñu ngi soññ ñëpp di soññ mboo taalibe Serigne Touba yi bàyyiwuñu kenn soppe yi bàyyiwuñu kenn tey ñaanal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou yàlla sa borom guddal aw fanam balay sa alxuraan jëmu ko l'islam jëmu ko diina jëmu ko ak bokk jëmu ko fii ci Boukhatoul Moubarak fanweeri quartier juróom ñaar fii ci Boukhatoul lépp Serigne Saliou Mbacké gerte gi fu ko waay déggal tey jar na sol daal di weñ di dox ba mu xar ngir fekk ko liggéey Serigne Saliou ngir jëf sa liggéey ca def ca saw ñaq kon suñu demee tey ba sëñ Cheikh fu waajuram ba tegal tànkam foofee rek la teg tànkam ba bu waajuram mu dellu si waatan tey fii bi buntu waayam ba Mbacké kon ñu ngi koy ñaanal Mbacké yàlla sa borom guddal aw fanam te wéral ko Mbacké liggéey bi nag mi ngi nii kon damay wàcce sama kàddu rek sëñ Faye ngi nii dendeeg man moom it di jàmbaar joo xamante ne si ñii aaye tey ñoom la àndal sëñ Mourou Faye mi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou suñu borom guddalu fanam to wëral cëram ñuy wax nag ci turu quartier Baye Mor Ndiaye di ñaan Baye Mor Ndiaye yàgg fi lool te wër ak mbooloo mi nga xam ne ànd na ak ñoom ñëw ci liggéeyu Serigne Cheikh Saliou Guèye kon ñoo ngi soññ suñu mbokki ndaw yi ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Serigne Saliou ndax Serigne Saliou kat kenn ku ne xam na ne ñun ndaw ñi suñu defaroo tey ak ëllëg moo ñu defar kon su fekkee ne woote nañ liggéeyu Serigne Saliou suñu guddi ak suñu bëccëg lépp war nañ koo delloo Serigne Saliou suñu alal bu mu fekk liggéey bi suñu doole bu mu fekk liggéey bi nañu jël suñu lépp def ko ci liggéey bi ndax jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañ fi teg ñoom de li leen war lépp def nañ ko
soññee nañ ci rajo yi soññee nañ ci téléphone yi xeeb nañ loola dugg nañ seen oto fu dayra ne ñu taxaw fa soññee leen kon lu ci des ci ñun ndaw ñii ñoom la dese ñun nag ñoo ngi sant yàlla bu baax ndax waa daayira yi nga xam ne ñoo nekk Madina Salaam benn daayira desut ñoom ñëpp mobilisé nañu mooy mbooloo mu ngeen janoo mbootaay yi ñoom ñëpp ñëw nañ dëkkandoo yi ñu quartier yi ñu wër ñoom itam ñu ci ëpp doole mobilisé wu nañ ñëw kon Baye Mor Ndiaye moom li ko waroon moom itam ba ngeen fa ñëwee keroog samedi takk na rajo jox ma ne ku ko war a yëg na ko yëg kon ku ko yëgul rek ci man mii la waaye Baye Mor Ndiaye moom woo na ñëpp woo na ñëpp bàyyut kenn moom itam ba mu xëyee ànd na ak ñun njabootam gépp ñu ngi fi kii Abdou Ndiaye la mooy taawam ay rakkam ak i soxnaam ñëpp ñu ngi ci jeetaay bi kon maanaam moom mën nañ ne daa ub këram moom Baye Mor Ndiaye mais xam ne moom kii moom daa ub këram mu ngi ci biir jeetaay bi koñ ba itam wax dëgg yàlla amut benn kër goo xam ne gii kenn jógewu fa ñoom ñëpp mobilisé wu nañ ñëw ci liggéey bi kon Cheikh Ibrahima Ngom itam ñoo ngi koy sant bu baax a baax moom itam ci yaatal bi nga xam ne moom la def ndax lii kat ak yaatal la moom nag dafa nekk koo xam ne kii jëwriñu Serigne Saliou la ca fee mu dëkk ñun ñu xam ci lu bëri ndax jaxasoo nañ ak moom dëkk ak moom xam ci moom képp koo xam ne roy nga ci moom foo jaar di nga mën a liggéeyal Serigne Touba ndax chaque jour liggéeyal Serigne Touba moom lay soññee rawatina liggéey bu jëm ci kër Serigne Saliou moom su jógee moom xel koom gi suñ ko wootee këram da koy ñag ba kër lay dellu soo loolu moom mat nañ ci seera ndax ñoo dëkk ak moom ñun ñi nag ñu bokk ci ñoo xam ne nii ci moo ñu doguloon ci Serigne Saliou ci cantam ba nga xam ne biñ taxawee lee suñu daayira bi fanaan fa ba bët set mu ne daayira bi ca kanam la jëm te boobaak léegi amuñ ci lenn lu ñuy rëccu kon ñoo ngi ñaan yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba ak yéene ji mu am ci liggéeyal ndaw yi liggéeyal Serigne Saliou yal na ko suñu borom àggale kon ñoo ngi sant bu baax a baax di siyaar itam ñi nga xam ne teew nañ fi ñëpp ci mbaaxu Serigne Saliou di ñaan yàlla suñu borom may ñu ak wër ak kattan ba ñu mën a liggéeyal Serigne Saliou ñoo ngi sant ñëpp di sant suñu jëwriñ ji nga xam ne balaa ñoo dugg leen ñu boole ko ci muy Serigne Abdou Ndiaye mii waaw moom mën nañ ne bàyyi faalu gerte gi la ndax gis nga ko nii day door a agsi bés bu kii bi ñëwee boolam lay yenu comme ni ko bàyyi faal yi defee noonu la koy defee. koy nuyu turam ak santam xanaa diw baaxoo ñi bàyyi faal def rek comme ñun moom daanaka amuñ ci lu ñuy def amuñ ci lu ñuy dindi ndigal moom fu ñu fekk rek dañ koy jëfe incha allahu rabi ci ndigal lañ laa nekkoon ci waar yi laa nekkoon maa ngi nii door a ñëw lu jawriñ wax rek ñoo ngi ci di jaajëfal sama rak bi bu baax a baax te xam ne maa ngi ci ginnaawam lu mu def rek noonu la incha allahu rabi jaajëf